mbokk mi ñu ngi lay ñaan nga abonné ci site bi te bul fàtte bés cloche notification bi te partage lien bi ngir mbokk taalibe bi yëpp mën see jëriñ. ci sëñ bi day dund yoru oto di fay courant yori dépassé kër ami soxla kon noonu addiya yi ñuy dajale di ko jox nga xam ne dañ ciy liggéey ngir ëllëg war nañoo fexe ba góorgóorlu di dajale sëriñ bi loo xamante ni maanaam buñ noppee ginnaaw addiya yi dañ ko koy jox ngir ñu mën ko def ci bopp waaw ndax addiya moom buñ ko joxee gis ngeen buñ koy laaj fii dañ ko laaj ba pare mu ñu dugg ci biir bâtiment na dem ci seen kër kon nag bu noppee noonu war nañoo am nag loo xam ne dañuy ñëw bette ko ni ko lii kat sunu siyaar boobee nag bu boobaa dina ko soññ loolu nag maa ngi koy soññ sama bopp di leen ko soññ ñëpp di leen soññ fexeet ba nosu ci yoon woo xamante ne tey njaboot gi yëpp buñ ñëwoon bëgg a ànd ak yéen ci yoon wi ngeen nekk fekk nosu ngeen ci yoon ba ku ñëw day toog seen ginnaaw waaye bu ngeen nosul woon it bu mbooloo ñëwee seen ginnaaw kenn ku ne day indi xalaat su ngeen xasee nosu nag ku ñëw day toog seen ginnaaw te lépp seeni loxo lay nekk lépp moom ci loxoy gone yi rek lay nekk mag ñi moom dañuy dem ba seen wàll jàll ndaw yi ñëw mag ñi nag li ci seen wàll mooy nañ fexe ba liñ doon jëf ndaw yi mën a jëf lu ko rafet te yéen a nga ci waaw daa am benn bis ngeen jébbale fii sëñ bi ñetti saako suukar te suba sax ma am ñu ma ci taxawal te maa yéen bi sëñ bi da leen sant ni leen waa góor jàmbaar ngeen bés lay mais ràññe naa ko ci cala bokk kere ca jataay ñu taxawal fii ba mujj naaju dam na ba mujj ñu yegg suuf ba am sax ñun fa fekk di ñu yërëm ci naaju ñu may leen sëñ bi jàmbaar ngeen képp la leen di mën a wax waaye nag da ngeen xam du ngeen di jàmbaar ndax li tax du ngeen di jàmbaar da ngeen a war a jëf ju romb boobu xeebu ma leen de dama bëgg ngeen mën a jëf ju romb jooju ngeen di waaw ndax ay ndaw a ngi fi yoo xamante ni seen xel nekkul woon ci mën a dajale ñetti saako su ko defee def seen da ci benn ngeen tàmbalee kon dañuy dollee santaat bu baax yéen góorgóorlu waat bu baax loolu nag dama noon samay xalaat la rek ma di ko wax bu ma noppee nag lu ci jub jël leen jariñoo lu ngeen ci gis ni seen njariñ la jël leen jariñoo lu ci jubul sànni leen ko fee lu ngeen ci jàpp ni sama njariñoo kese la sànni leen ko fee parce que wax moom bu jóbee ki ñuy wax mooy amul niteem ki lay wax bu fekkee lim lay wax xool nga ko lépp di ay intérêt yi boppam boo jógee wàcc ko fa mu ko doon wax bu ci yóbbaale waaye jëf ji ngeen jëf te xol bi nangu koo tax sëriñ bi fekk leen noonu lay dem ba ngeen gaareel ko tax sëriñ bi de dëgg la amul xol mooy joxe da ngay dégg sax koo xam ne li muy wax lu ëpp la muy kër gi dana yàq kër gi sëñ Bass li muy liggéeyal yàlla ba jóge fi këram nu muy yàqoo lan mooy yàq kër benn fi ne woon benn léegi yow sa pàcc boobu boo ko yóbbu parce que li mu dajale ñu yóbbu waaye yaram man 2 millions chiffre 1 ñu jox la 1 million 2 millions lu leen ci gënal du leen jël 1 baax na xaalis na mais 2 millions ngeen di jël bàyyi leen caaxaan yi te dox ci dëgg te ñi nekk sëñ Touba ko wax dane képp kuy def dara lu baax nag la wax naan su ma ko defee li nga wax ni nag maa ngi fas yéene ko passé donc mbir bu mu mën a toll soo ci jublu te jubloo àgg doo àgg saa soo jubloo àgg garab gee ne ak oto yi li ñuy jege suñu jubloo àgg mais suñu jublu àgg te duñ ko def loolu pas-pas la ak ngëm-ngëm mel ni lii nii liggéey sëñ bi suñu faa ñun ñuy toog fii di dajale adde yi ci naa ñi ñuy woo téléphone di leen laaj ñi ñuy jox duñ ci dara donc fu ne nii tey boo woo soo ko laajee ko dee ko laaj loolu ci man dara te doo bu teel a te boo ko defee sa xol suñu borom yegg na la noonu rek di lii itam noonu mu leen wax nee na noonu la ko def bari na fi kilifa yoo xam ne yaakaar naa ni daaw li mu doxee ci Louga dana jege na fanweeri saako wala mat na ko nee na ñoo yéen itam bu ngeen dajalee suukar fii indi ko
waaye noonu fas nañ yéene daal ndox ak glace saa bu sëñ bi wootee ci biir kër gi ak café dee ñu ko taxawal foofu loolaat sëñ bi gàttandu nañ ci ndax noo ngi ciy am dimbal gan ko tàmbali ba léegi soxna yi it di ay jàmbaar yoo xamante ni lépp lu ñu taxawal fas ko yéene jëme ci sëriñ bi soobu nañu ànd ci ak noonu ba man nu ci sax laay wax ndax seen pas-pas dina yegg boo xamante ni la ngay jàpp rek mooy ñoo la man ci li ndax bëgg gañ ci am ak yitte ja ak nañ ko doxale ba mën a mel noonu loola maanaam man rek lañ koy mën a féetali loolee nag la ñu dajale woon bañ ko dajalee nag ñoom ñii xale yii lañ dajale woon tam suukar si munte ñàkk ci sëriñ bi ak bëggama ñu jënd ci fukki saakoy suukar bañ ko jëndee ba noppi des na ñaar fukki junni ak ñett léegi la ma ko fal ni soog a jox ñaar fukki junni yooyu ak ñett nag moom lañ teg ci lii ñu yoroon ba mu nekk million ñu indil ko sëriñ bi jébbal ko muy li nga xamante ni moo di kumte ca jëm ci koor gi ndax kumte dañ nit ñi mënut a ñàkk ci ab Baay Faal ba sëriñ bi sax di yónnee ay ndaw ci ay taalibe di ko laaj ñu ne nag bu ñu xaarate sëriñ bi laaj nañ koy dajale bala koo sëriñ bee laaj ñu dëpp ko def lii nag da daan ànd ak addiye yee ñu joxe woon ndax dañ daan wax ni maanaam bala ñoo sëriñ bee bind leetarub addiya nañ dajale suñuy addiya dolli waar rek nga toog def ca kaw ca kanam rek loolu daal man laaj loolu laa leen ñaan mu sawar ak i pamage asalaamaaleykum wa rahmatulah waa Travail ñu maa ngi seet ma ziyaare xale yëpp ziyaare yaay Faal yëpp bàyyuma kenn nag jiital ci nuyoo bi nag ak ziyaare bi soxna mi toog soxna Kina Mbay ak muskoora mi di sunu doom ñu doon ko liggéeyal wax dëgg yàlla liggéey bi am na benn am nay léegi am na sago am na dal kon ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal di fan bu ànd ak wér di sant ñëpp nag di leen gërëm di soññaa sama bopp bu baax te di leen soññ li nga xamante ni mooy liggéey bi te xam ne nii rek la daal buñ mën da ren daal bu déwénee yàlla nan mën ba ko raw ñu sant ñëpp nag di gërëm ñëpp ci taxawaay bi rafet sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp yàq rek nga fan nag Ini